salaamaaleykum li sëriñ Moustapha wax ci julli ndax farata la wala digle yàlla la gis naa ñi baree bari bëgg ci tabax ay lënt ci lañ bëgg a indi ay leeral commentaire yi nag jarul xataraay jarul te bëgg dal ndax duñu teree wax luñ bëgg a wax incha allah kon nag nañ ko waxtaanee ci xam-xam rek. bu ci jiitu dama lay jox benn règle dama lay jox benn qaida boo xam ne boo si jàppee wax ji dina leer nañ ñi ci yow te du garaaw ci yow. jàppal qaida bii ma lay jox mooy kullu fardin ma'murun bi wa laysa kullu ma'murin bihi fardan. jàppal règle bu baax kullu fardin ma'murun bi wa laysa kullu ma'murin bihi fardan. bépp farata yàlla moo ko digle waaye nekkul ni lépp lu yàlla digle farata la. bépp farata yàlla moo ko digle waaye nekkul ni lépp lu yàlla digle farata la. lan laa bëgg a wax foofu julli dafa bokk ci yi nga xam ne yàlla moo ko digle ba nopp mu nekk farata ndax diine da nga ciy gis mbir yoo xam ne yàlla da koy digle te lu nekk farata nga gis ci mbir yoo xam ne yàlla da koy digle ba nopp mu nekk farata nekk lu war ci ñun ñu war koo def. julli yàlla moo ko digle ci alquran wa aqimi salata li zikri aqimi salata li duluki shams ila ghasaqil layl bani aayay jeexee yàlla jëlaat ak texe aj ko ci julli qad aflaha al mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un yàlla moo ko wax. léegi nag yii yëpp yàlla moo ko digle mu nekk ci alquranul karim leer nañ ba noppi julli wëlbati ko yàlla sàkkal ko ay waxtu def ko mbir mu rëy rëy ci diine inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta di yàlla moo ko wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam feddali dëgërug julli ak nekk bi mu nekk farata waaye tamit ak cër bi nga xam ne am na ko ci diine. yonent bi wax na ci xadis ni ra'sul amril islam wa umuduhu as-salaat diine l'islam ginnaaw ba nga nekkee jullit yëgal ni bopp ba ak kenn yi koy yenu mooy julli. yonent bi waxaa ne al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaat li ñuy tàkkale ñun ak yéeféer yi liy wane ni suñu différence bokk na ci mooy julli. moo tax ci la boroom xam-xam yi sukkandiku tabax ni képp ku bàyyi julli rek ab yéefar nga wuute am na ci seen biir ku bàyyi julli te weddiwu ko ak ki nga xam ne dafa weddi julli bàyyi julli defu ko luy seen àtte loolu taxu ñoo jóg du ñàkk ñëw ci beneen waxtaan incha allah. léegi nag julli digle yàlla la farata la comme ni mu amee yeneen mbir yoo xam ne yàlla moo ko digle ba noppi mu nekk farata mu am yeneen mbir yi nga xam ne yàlla moo ko digle waaye du farata. misaal bi ma la ci jox mooy sëy ku mu neex toog bañ a takk soxna pourtant yàlla moo ko digle waaye du farata waaye takk soxna maanaam mooy roy sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam mooy li gën. kon nag pour man wax ji jarul garaawal julli digle yàlla la farata la ci alquran ak sunna nas yaa ngi ni leer nañ kon nag jarul kenn di ci jéem a tabax ay affaire naan ay dégguñ fu mu waxee léegi jaru ko c'est très simple. beneen ba ca topp maam Maodo mii nga xam ne mooy maamu Serigne Moustapha Sy dafa wax ci julli wax ju am solo nee na wa taarika awqaatin li xidmati shayhihi ka abidi asnaamin bi gayri mira waaye yemul foofu dafa ne xalis cheikhu ala rutbatan li nabiyina fa jaahid salaatul xawfi xayru xafa. lii la ma moo wax nee na ku bàyyi julli waxuma nga bàyyi julli sax ngir sa bànneexu bakkan waaye bàyyi julli rek ngir liggéeyal sab sëriñ ngir ne yaa ngi xitmaal sab sëriñ te maam moo moom sëriñ la am ay taalibi am ñu ko topp mu ne yëgal ne yaa ngi mel ni kuy jaamu xërëm. waaye yemul foofu mu ne ndax sëriñ bi moo ëpp dayoo yenent bi wala moo ëpp cër wala moo ko ëpp maqaama mu ne yenent bi da doon nekk ci jihaad yàlla digal ko na julli ak anam bi ñu war a jullee wa iza kunta fihim fa aqamta lahum as-salaat bani aayat yi jeex bani aaya boobu jeexee dafa gudd. léegi nag segam maam Maodo mii nga xam ne Serigne Moustapha Sy mii ak keneen ku dul Serigne Moustapha Sy te bokk ci askanu maam Maodo buñ la toppee wala di la roy wala nga am ay taalibi wala nga am ay mbooloo yëgal ni barke maam Maodo ci la bokk. léegi nag kooku musta dengi wala di bind wala di wax ni ndax julli farata la wala digle yàlla la mus ci indi benn lu indi jiixi jaaxa bal def cee taroon fonkoon jàkk. keneen ku waroo ak moom moo xam da ngay askanaloo ak moom wala askanaloo ak moom boo waroo ak moom say wax la ñuy bàyyi te jël wax maam Maodo amuñu dara lu ñuy contre nag keroog vidéo bi mujjee def maa ngi gis ñenn ñi naan da ngaa contre Serigne Moustapha Sy man lu may contre Serigne Moustapha Sy te man ma am mag bu ma bokkal ndey ak bàyyi sama ñaari mag ko góor ak ko jigéen ay murtasid lañ taalibe Serigne Moustapha Sy lañ nekk sama xarit lool sama ñoom yaay bokk ci famille Tijaaniyatu gi kon lu may dox di contre ay Serigne Moustapha Sy mais géew xam-xam buñ ciy wax dañuy wax ci yar ak teggin waaye ku wax lu waroo ak l'islam am nañ droit wax ak yow rawatina ngay dund ñu maas ak yow jamono am nañ droit indi suñu commentaire ak suñuy leeral kon nag ngir yàlla bàyyi leen diabolisation bi te wax ci xam-xam bàyyi xataraayu bi fii yoonu murit ak yoonu tijaani toog beneen yoon ak salafiste kum mën a doon bu ñu waroo ak yow te am jot bi am taay bi yàlla mooy ñu tal gi ak fekkee gi mën nañ def vidéo leeral loolu kese la buñ paree jàll. am nañ ay xarit ak ay wëllër yu bëri yoo xam ne taalibe Serigne Moustapha Sy mii lañ nit nag mën nga wut ak moom gis-gis moo xam ci politique la moo xam ci diine la waaye warul tax ngeen noonu lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.